sa digganteeg mbëru géej waaye rawatina xale yi gis nañ la guerre numéro 2 chaque jour ko jëfee xale yi ku ci am combat mu taxaw la taxaw bu am solo di la entraîner ba saa boo ñëwee ca laam ñu xam ne kii liggéey na sa diggante xale yi lan la. waaw alhamdulilah sant yàlla baax sama digganteeg samay rakk moom jàmm rek la parce que mooy li may faral di wax rek man awma loolu sama rakk yi nekk géejawaay parce que ñun ñi dañ ñoo tette dañ ñoo tette ba fu ñu toll fii maanaam teg nañ ñu loxo ñu doonoon ay xale te ba ñuy teg loxo dañoo doonoon ay xale bañ teg ñu loxo bañ génn wane suñu bopp tey ñun loolu moom moo ñu war ak suñuy rakk jàngal leen lu ñuy nappee bàyyi leen ñoom ñu continuer seen bopp te loolu moom moo ñu watal moom la ñuy appliquer ni man de moom laay dundee ak booy yi maa ngi leen jàngal lu ñuy nappee man li may daj ba am ndam ku ci ñëw dinaa la jàppale te yàlla tax ba nga am ndam man loolu laa siq ak booy yi géejawaay laa surtout sama waa écrit loolu laa siq ak ñoom te dinaa leen jàppale ba jàppale fu mu yem waaw. Alioune Sèye di sa frère ngeen bokk écrit waa. te dinañ waxtaan ak moom bañ a génn ci làmb dafa neexul nag dañu waxante dëgg nga am ndam ñu ñëw na la sa amatoo ndam loolu dafa neexul ci xol nag moo tax des fois arbitre dañuy juum te il faut gars yi di accepter loolu arbitre yi bu ñu juumee nañu nangu ne dañoo juum yaa ngi nit ki bu génnee waxee xol sax balaa ñu koy aj 6 mois war nañ ko wóolu ba mu ñëw wax ko luñ koy wax yaa ngi dégg na ko aj nañ la temps de kii sa ndam bi nga am nag lii la jox nañ la sa ndam mais aj nañ la sa xaalis reliquat lii ak lii ak lii mooy tax ñu daggala ko mais buñ tëb rek na ko aj nañ la 6 mois sa reliquat xaalis ba léegi jotagoo ko xam la loolu dafa nekk li nga xam dafa neexul ci xol nag man moom sincèrement par niñ ko def nii bu ma la waxee laalu ma damay fen parce que suñu rakk la xam la def na lu mu war def ci làmb am na ndamam kon donc nañ ko jox ndamam ba mu génnee wax waroon nañ ko woolu mu ñëw ñu taaj ko wax ak moom li ñu wax ak moom bu ñu paree sanction bu dal ci kawam mu dal ci kawam yaa ngi dégg mais doo aj nit ki xaalisam joxoo ko nga retourné waat encore nga ne aj nga ko 6 mois téere li ka am loolu ci ban but la man duma wax ak waa CNG su may wax damay wax ak suñu papa Bira Sène moom mooy suñu kilifa mooy suñu lépp mais dafa am yoo xamante ne il faut ñu koy xoolaat suñu digganteeg suñu rakk yi xam la dafa metti booy li ñuy dund bu ñu waxee ne mettiwul waxuñu lu am yaa ngi de ñun dañuy ñaawlu lii def nañ ko fi booy ntur sax booy bi jàmm gën bi Luis xam la parce que yooyu dañ ko war a éviter ci xale yi booy dañuy sonn ñaata mois booy di dugg ci àll bi di reyante pour leen am lu ñu yóbbu seen kër tey nga téye reliquat aj ko 6 mois ba pare ma dégg ñu ne dañ ko woolu déedéet yow balaa ngay woolu nit ki yaa ngi dee balaa ngay jël benn sanction ci quoi que ce soit da nga ko war a woolu ba mu ñëw wax ko li nga koy wax ba pare yëkkati xaalisam li nga ci war a dagg nga dagg kenn waxu na bul dagg li nga ci war nga ne ko lii ak lii moom moo tax ñu dagg la yaa ngi dégg après boobaa nag dinañ xool yan sanction ñoo war a tegu ci kawam mais doo ñëw rek nga ne ko aj nañ la 6 mois sa reliquat xaalis balaa ñu la koy jox dinañ la woo nga ñëw loolu pour lan la loolu fu ñu ko teg ci ban but loolu moom d'accord ma ci tey. ndax jaadu na mun a tamit day bàyyi bëre parce que mbëri yàgg na bëre ñu dagg xaalisam aj ko te terewul bàyyiwul bëre. non jaaduwul nag sincèrement parce que lu mu bon du moom mooy décider yaa ngi na xool ci ay fansam xool ci ay waa këram ñi nga xamante est-ce que bëgg nañ mu bàyyi à 100% yaa ngi dégg parce que man mii di wax ak yow dagg nañ ma 7 millions 40 mille est-ce que bàyyi naa est-ce que wax naa moo bàyyi naa yaa ngi dégg du noonu moom bu mu jël décision boobu noonu suñu frère la nag yaa ngi dégg mu ngi dem ak xol bu tàng mais buñ ko bàyyi ba mu giif dinañ toog waxtaan ak moom waaw. pour fi ñuy jeexalee sa diggante ak Sa Thiès lan la. non loolu mu roog soow la non kooku sama frère la sama gain la kooku waaw beneen affaire la. parce que Okaza waxu papam la quoi. Okaza non bii beneen affaire la dégg nga su ma koy naan ni mën naa fi toog naan lépp. Okaza si. waaye moom sama rakk la sama waay la. waaw li tax ma wax loolu man yàlla rek moom lay seedee loolu
nekk na rakk ju baax rakk ju dal nag rakk ji xam nu muy waxee wallahi azim du dara moo tax may wax nag man je ne suis pas un hypocrite du ma hypocrite mais li ma gis ci moom maanaam sa façon de parler wax dafa baax ci doomu aadama nit wax nga xool yenn kàddu mooy génn ci sa gémmiñ parce que am na kàddu yoo xam ne bu xasee ba génn rek day blessé doomu aadama. mi ngi jëm ci combat bu am solo diggante ma ki nga xam ne mooy Reug Reug combat bi coow li bari na trop te dara xewagul ndax ngeen ko fas yéene waajee combat boobu. waaw saa kee suñu rakk la parce que mu ngi jëm ci bés boo xamante ne kenn du wax bés bu ndaw la te képp ku koy tuutaleel bésam boobu noonu bëgguloo ko ndam dañ ko ciy ñaanal yàlla yàlla may ko ci ndam lu rëy li may faral di wax rek te du ma tay di ko wax c'est mon frère sama petit frère la sama rakk bu ma déggal la heure bu ñu déggantee téléphone dañuy kaf fooree daf may tooñ mel ni moromam lay waxal kon donc kooku noonu ci lépp lu muy jëm rek surtout bés bi muy jëm nii bu ko kenn nooyalal na ci liggéey yu metti waaw na ci liggéey yu méttee métti te ñu ngi ko ciy ñaanal yàlla may ko ci ndam lu rëy ci barke Seydina Muhammad ay qualité wallahi ay qualité. ñeneen ñu ne Reug Reug est-ce que daaxul bëri Sa Thiès. comme kan. analyse yu côté lamb yi rek. ah waaw ñooñu seen analyse la ñuy wax rek. mais lan nga bëggoon ma laaj la ko te laaju ma la ko la tax may tàggatoo. lan laa bëggoon nga laaj ma ko te laajoo ma ko yaay journaliste bi de yow yaa am say question bu fekkee say question daa jeex tamit wax ma daa jeex rek. mais ñàkkul ne la rek de am na lu mu bëgg a wax. li ma bëgg a wax waa di ñaanal ñëpp jàmm rek yal na yàlla def jàmm suñu réew yal na yàlla def jàmm suñu réew di conseillé waat samay rakk na ñëpp góorgóorlu ndax fi ñu toll nii ñun dinañ puus suñuy rakk ñëw kon donc buñ leen jàngalee ni ñuy nappee ba pare buñ leen joxee once bi nañ fexe appliquer loolu nañ góorgóorlu ñun de dañuy ñëw bàyyi suñuy rakk yi ñooy ñëw ku ci góorgóorlu nag am nag boo yóbbu sa kër bàyyi ku ci góorgóorluwul da ngay yàgg a topp ci ginnaaw nit ki te doo am dara góorgóorlu na ñëpp góorgóorlu la dëggee de ñëpp la yéene te maa ngi ñaan yàlla mbër yi am combat yëpp ak ñu amul combat yàlla leen yàlla may ay xéwal yu ñu mën a yóbbee ci seen njaboot. xale yi ci géejawaay tànk yi ñu nekk ndax gëm nga ne bi ñu ko gëmee continuer ko dinañ egg maanaam fi nga egg ci làmb ak Lac ak Balla Gaye 2 ak keneen ak keneen ci géejawaay lu mu fi def. waaw suñuy rakk moom sincèrement parler bu ñu góorgóorloo tuuti rek te ñu ngi ñëw nag am na élément yi ñëw jarul mooy citer seeni tur mais ñu ngi ñëw mais ku ci gën a góorgóorlu ku ci bëgg dëgg di nga am li nga bëgg ci biir làmb ji xanaa nga dëkk di nelaw booy nelaw nag nit ñi di liggéey doo am loola neex de di baalu àq ñëpp. ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaara